بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. نفس ابن داود بغير لسان فأجب بلطفك لا بعين تهكري إن التهكر عادة سكران فتعلقي بهداك أعجب حكمة يا حكمة في حالتي ومكان متقلدا بالحق والبرهان متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك كفهم بكفاء. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بكفاء. يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من قربان ما بعدها للجنس من قربان. والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان
متفرجات في كما الولدان وعليك برد قد كساك محمد وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين بي وفي إعلان وعليك برد قد كساك محمد وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين بي وفي إعلان وبوجهك الصافي بوصف باهر أم الكتاب بخطها النوران أم الكتاب بخطها النوران أم الكتاب بخطها النوران يا سيدي يا سيدي يا سيدي من بمثلك متعة الأجفان mani dama soj de dama soj bu méttee métti waaw assalaamu aleykum dafa mel na fan yii yëpp dañu xaw grippé wut barke rek moo nu fi indi yal na nu yàlla boole defal barke ñu jàng fatiha jàng juróom ñett ci suuratu Quraysh bala ñoo tàmbali ñu jàng ko ci suñu yéene kilifa tabarkalla xawla billahi min shaytaan
barakallahu nu ngee nuyoo ngi nuyu ñépp tabarkal ngi nuyu sangu yu góor yi sangu yu jigéen yi ngi nuyu itam sunu sëti bopp yi waa daayira bi waaw mu mel ni itam guddi gi guddi barke la mu mel ni itam Sénégal ci boppam wanagu yonent bi la waaw moo tax guddi gu mel nii muy góor muy jigéen muy ndaw muy mag ku des ci daara ji ak ku génn daara ji wuti liggéeye ci yam ñépp tabarkal la soppe yonent bi lañ yal na nu yàlla taas ci barkeem yal na yàlla nandal nu ci leeram ndax Sidi Ahmed si daf daan wax ni waaw sama waa kër yéene de tabarkala tabarkala loolu baax na di bismillah ñu may leen ñu toog tabarkal nañu chaise yi ñu toog chaise yi am na moom kay espace la ñu amatul. place gën a amatul wallaay waaye moom ñu ngi koy seet. waaye nit ñi dañu bare wallaay ndeysaan war صوت المتصوت السلام عليكم ñu nuyoowaat marratan thaniya ndax dañu am ay gan tabarakallahu guddi gi nag guddi borom la yonent bee ko moom tabarakallahu mu mel na li Sidi Ahmed si daan wax nee na ku ñu jàngal yem ca képp ne doo dem fen waaye nee na ku ñu nampal ci weenu yonent bi nee na lu mu la jàngal mu barkel loolu la daan wax moo tax tabarkalla mbiram barkeel mbiru sëñ Babacar si barkeel noonu la ko yàlla dogale waaw ba tax na Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu
dafa am bayit bu mu indi ci miim yi bayt ba jur njaxas bu bare ndax dafa wax ni wa innahu id araada allahu nashatana abaana nuur alhuda min nuuri dil qidami mu bari coow Sëriñ Babacar ni ko soppi ko waxal abaana min nuurihi nuura nabil alami waaw mu d'accord ci waaye taxul coow la deñ ñiy soow rek ñi ñuy tuddee ay doomi daara te miinuñu kër gi di soow rek am na ci ku daan wax ni fii ba xam naa booba xamagul sëñ Babacar Si waaw mu naan fii ba ñagi Tiwaawan maa fi raw waaw waaye boo waxee ba ñagi Tiwaawan ñi ci biir Tiwaawan ci la ñu bokk waaw tabarkalla coow li bari ci bayt bi ndax confusion bi dañul ba tey ba leen ma nag dama am grippe sama baat nanguwul tabarkalla waaye rek bu ma ñëwul rek duma am barke waaw yàlla atte dimbale leen ba ñu teew ci kanamu Sëriñ Babacar Si ñu waxtaan ak moom ci bayt bi nag li ci nekk mooy seet soo deful ndànk da ngay defe ni yàlla dafa tibb ci jëmmu boppam pour bind ci Muhammad te loolu mënul nekk ndax adnaatul aliya la tatajazza adnaatul aliya la tatajazza waaw te itam yàlla ci cadre wu jóob lañ koy atte waaye Muhammad li muy foor yépp ci cadre wu jawaas lañ koy atte waaw bokkul waaw moo tax boo nee yàlla dafa tibb ci yaramam bind ci Muhammad dañ lay jàpp yéefér waaw dañ lay jàpp yéefér ndax adnaatul aliya la tatajazza waaw loolu moo tax ba tax na ñoom ñëpp ñu ñëw di laaj si sëñ Babacar lu ci xalaatam waaye ñoom ñëpp ñu faf jébbalu ci moom waaw jàppale ko ku ci mel ni Alaaji Amadou Wade ku ci mel ni Serigne Tijane Niang ku ci mel ni Modou Gueye bu Mbuur Serigne Modou Gueye sama bos waaw tabarkalla ak ña ca Ndar ñépp nag ku ci mel ni Serigne Lamine Kébé ku ci mel ni sama nijaay jot na xarit dara ci ndax gëm bu metti rek ndeysaan Babacar Kane ñoom ñépp ñu ñëw ci sëñ Babacar Si bi fi Sëriñ Babacar Si jógee ñoom ñépp ñu ñëw ci man waaw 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 kenn jàddul naafeq yi rekk a jàdd waaw waaw da góor gi ma sàmba bu mag ma sàmba mexe lañ koy wax chef de canton yépp a ko fonk te chef la ni ñoom tubaab yépp a ko fonk te chef la ni ñoom sëriñ sépp a ko fonk wante chef la ni ñoom dafa ñëw seet si Sëriñ Babacar Si ni ko man de dama la doon seet si ndax daal bi ma ganee àdduna ak léegi dama yëgul fu ma fi sama borom defee lu mën a xati léegi nag ma àgg fu nga xam ni maa ngi ci wàccaay war a dem te foofa yaa ma ko gën a miin ma di la laaj naka lay def ba li ma am fii ma am ko foofa loolu rekk ma indi waaye du leneen mu ni ko xaaral tuuti woo góor gi Babacar Jom Njaxe ni ko wol ma Cheikh mu woo ma mu ñëw taxaw mu ni ko kii di turandoo mën na ko soo yóbboo nga wax ko mu waxal la ko waaw mu jeex tàkk man lu ma wax dama ciy dut baaraam waaw ndax kenn jaralu ma ko ba tax na moo nu fi dajale tey tabarkalla ku ne defe na ni yomb na waaye yombul woon mukk waaw yombul woon mukk ba tax na yonent bi ci boppam ku amul morom la waaye yàlla nag
du dindi ci yaramam di ci bind nit mënul nekk kon nag bu nu yeboo muñ loolu rek mu jeex tàkk waaw